ay feebar yoo xamante ni doo xam koo koy wax moo tax jamono ji ñu nekk nii itam oustaz laaj na ñi nga xamante ni dañuy laaya biir ci li nga xamante ni moo di njaboot ji aussi tamit ñi nga xamante ni comme Seyda yi fi nekkoon Seyda Fat Bintou Seyda Zeynabou Fall macha allah taala suñu yaay joojule de gis naa barki dem ci vidéo mu naan sellal gi nañu ko continuer mais pourquoi pas xale jigéen ñi continuer sellal googu noonu nga xamante ni dañ koy wax ma gis sehru Ramadan tëj saison oustaz da ci bëri lu waral tëj saison googu noonu. sehru Ramadan moom buñ ko tuddee rek daanaka képp ku nekkul woon ci pas-pas bu dëgg da ngay daal di am problème képp ku nekkoon nag ci diine nag yow da ngay gën a continuer si diine gis nga li nga xamante ne moom moo lay mën a wan ne rek caaxaan baaxul. gis nga bu koor jotee ñi nekkoon seen daayira yeeg yooyu noonu ñoom dañuy am fulaay continuer seen yëpp kenn du leen ko tere waaye ñu nekkoon ci yooyu noonu le tëgg geeg sabar gi tabaarakallaahu ñoom aj nañ seen i bos dootuñu nangoo ko kenn te gis nga lu tax ñuy wax ne du dëgg rek du yàgg mooy ki nekk ci diine sañ ko di ko doxee bis bu fi jugee wee rek diine jooju moom mooy ñëw may ko doole ànd ak moom ci loolu ñooñu ànd ak moom jugee ko ba def ko ci biir suuf waaye képp ku nekk ci naka su dul noonu nekk ci sabar gi wallaahi boo génnee àdduna nangoo ku la toppeek benn sabar ndax xam nga ne si li nga nekkoon baaxul te nag yàlla buñ la mayaat nag naan dañ lay fàttali di doon tëggal ay sabar bu boobaa lay gën a métti ci yow kon loolu nit ki war na koy xam su ko defee mën a moytandiku lu bëree bëri te bu ñu xoolee ci réew mi mën nañu am ñu ñu roy soxna yi mën nañu am ñu roy góor ñi mën nañu am ñu ñu roy ñi nga mel ni soxna jaara kooku mënees na ko roy yaay asu jàng mënees na koo roy maa faa waatu wele mënees na koo roy ak ñeneen ak yeneen si di xaaji Maalik fi maam borom Touba limaa moo bàyyi laay ak ñoom ñëpp a ngi fi bàyyi ñes a ngi fi ñoom ñëpp mënees na leen roy waaye léegi nag dañoo jël ñooñu daal leen teg fële te boo xoolee li mag ba waxoon ne ab naahu islam yi adaaw islam ñi judd ci l'islam ñoo nekkaat nooni l'islam demal si baari Mouhamed yeeg Abdoulaye rek nga fay fekk boo demee ci feccikat ba Aïssa yeeg Fatima yeeg yooyu rek nga fay fekk doo ko fekk kenn benn Jean wala benn Maria amul waaye nag diine ji nag ñi judd ci diine nekk ay doomi l'islam ñoo nekkaat noonu l'islam ñoo nekkaat ci làmb ji nekk ci caaxaan gi tabaarakallaahu kon loolu noonu nit am pas-pas bu weeru koor jotee loolu nga nekkoon ba nga bàyyi ko nga la waaye bu koor gi jàllee na nga ko bàyyi waaye bis boo ndax dafa am lu ci nekk lu garaaw loo xamante ne mënees na ko war a mën a leeral bu fekkee ne tey dañ doon nekk ci naka du noonu koor gi ñëw ñu aj ko ñu koor ba kare ñu delluwaat nañ xam na suñu koor gi baaxul ndax koor li ci yàlla bëgg mooy bakkan lenn rek moo ko mën a yar muy xiif gis nga tey di nga nekk ci kër xale yu bëri lool waaye gis nga bu weeru koor jotee ñëpp a naan lew kenn du tal kenn ñëpp ay nekk waaye bu ndogu jotee jàppal toogal bàyyi kii kon loolu moo lay wan ne bakkan moom xiif rek moom moo mën ci moom dara kon boo bàyyee caaxaan gi koor gi yàlla nga nekkaat sa xamal ne sa diplôme bi nga waroon jot ci taxawaaf diplôme boobu jotoo ko ndax da nga doon ngistal te kuy ngistal yàlla du la fay. kuy ngistal yàlla du la fay ñi nga xamante ni ba tey ci xale jigéen yi safoo sellal gi lan moo tax oustaz lu bëri dama ko ciy gis ci ñoom ñi nga xamante ne macha allah taala say su nekk rek dama leen di gis parce que ñun tamit ci milieu bi lañ nekk ci la ñuy dox mais ñoom dañuy jël mees yi sëf ko seen bopp yi. jël seeni greffage sëf ko seen bopp yi def seeni tubay weeru koor wooral sa koor bañ na ko ba lakum diinukum waliya diin loolu noonu oustaz aussi tamit loolu noonu lan nga ciy jàngat. ba pare ñëpp dañu naan lakum diinukum waliya diin nekkal sa diine te bàyyi maa ngi sama diine boo waxee ñun oustaz yeeg ñëpp a rey yem bu ñu kenn rey oustaz yeeg ñëpp a yem bu ñu kenn rey ku nekkul si bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi loolu la ñuy wax waaye nag bu fekkee ne loolu noonu la ndaw ñi di wax ba tey dañu juum yonent bi moom moo ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki warul di jokk meesam laanallaahu al wasilatu wal mustawsilatu kenn du jokk mees moom deesu ko jokk kon donte sax da nga ubbi salon di si liggéey salon boobu noonu boo ci amoon ay billet màkk boo ko mayee ci màkka boobu noonu leen nekkul lu dagan maanaam xaalis ba nga ko amee nekkul loo xamante ne lu dagan la kon ak samsukulaa nag ngay boole waale di sol loo xamante ne dafa xaraam nee nañu képp koo xamante ne da nga dugg ci toilette di sangu fekkee jigéen la nga sangu ba noppi waaxu dem ca la nga xamante ne moo di sa armoire ñaari malaaka yi ñi ngi taxaw di la xaar boo ubbee lu yiw maanaam ubbi si bataa bi génnee lu yiw daal di koy sol ñu bàyyi la waaye boo solee jiin teg si bodi ba nga koy sol la ñuy commencé di bind ba ngay xëyaat bi duggaat si toilette bi pour sangu pour changer waat ñu posaat buñ posé ba noppi nag daal di taxawaat xaar la nga ubbiwaat armoire bi boo génneewaatee naka sud noonu ñoom it ñu bindaat rek kon nit ki war na bàyyi xel bu baax a baax xam ne lu
lu tax léegi ñu bëri mënuñoo am borom kër loolu rek la ndax léegi da ngay génn si mbedd bi sa xol daal di sedd say bët duuf jigéen ju la lew ndax di nga génn gis ay cër yoo xamante ne leer na ne ni lii moom moo tax du ñu gaaw a am li nga xamante ne moom moo di borom kër waaye képp koo xamante ne li la yàlla wax yaa ngi ci nekk li la yonent bi wax yaa ngi ci nekk loolu noonu le boo ci taxee doo yàgg dara di nga dégg loo xamante ne moo lay gënal te di nga mucc ci lépp loo xamante ne ay ayib la ndax léegi sol gu gàtt gi sol gu xat gi sol gu yaraax gi yooyu noonu leen moom mooy tax nit ki léegi di daanu ay rab yooyu moom moo tax nit ki di daanu ay rab te gis nga léegi boo xoolee jigéen ñi moom ñu ci ëpp ñoom ñooy daanu ay rab kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mën a musal seen bopp muccal seen bopp musal seen i waajur tamit ndax lu leen mën di dal rek après ci waajur yi lay delluwaat ñooy waraat sëriñ bi naan ñaanalal ma sama doom ji dafa daanoo yéeseeg yooyu te bu ñu doon muuru ni ko yàlla bëggee ni ko yonent bi santaane kenn du ci am benn problème waaye sol lu yaraax wala sol lu gàtt te li nga xamante ne moo di seytaane moom li mu gën a bëgg ci jigéen muy feeñ muy jumbaxam ak poxataanam muy feeñ rek fa lay jaar bu jaaree foofu nag tabaarakallaahu nag yow yàqu nga wala bu ko laalee yàqu nga kon moo tax ñaari côté cër yooyu noonu ci jigéen lu mu ci mën di ko sàmm mu daal di koy def te léegi ndaw ñi boo jëndoon tey mbuus bu dërëm dem ci kër jigéen wallaay mbuus bu dërëm boobu mën nga jël ay yéreem di dugal ko ci mbuus bu dërëm boobu mën nga jël ay yéreem dugal ko ci ndax yére bi du mat dara wallaay war Qur'aan azim te boo xoolee néeg bi nag lépp daf koy daal di orné lépp dañ koy muur ba mu fat boo xoolee naanukaay ba lal na ca torson pot ba dugal na ci torson muur ko lépp lay muur angle ak angle mu daal di fay def rideau lépp fat te bu ubbee bataam ay daggit rek nga fay fekk kon loolu noonu léegi kooku ne bu ne jullit la jullitam daal di nekk